Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek kii di Siré Sy daal dinay décortiquer nag concept projet bi nga xamante ni rek moom la ñu dippee nag yi régime bu yees bi nga xamante ni rek moom lañ leen di wooye ñoom ci seen jëmi bopp rek ne nañ daal bu ñu sañoon boobulee projet day nekk rek ñun parti politique góorgóorlu yi mën nañoo nekk allié ak membre coalition mën nañoo nekk allié ak membre bu coalition Diomaye président ginnaaw nag bi ñu proposé boobule concept nga xam ne rek loolu lañ ko fas yéene jox comme signification mu nekk nag plan de redressement boo xamante ne rek bu opérationnel la jàllale ko ci justice ak éthique ak li nga xamante ne moom mooy liggéey di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Siré Sy daal dina koy yëkkati ba tey bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax nag fi nga xamante ne ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Diop nekkoon président moom nag la mu daal di xam ne rek ñeel espoir yi nga xamante ne remplir na ko ci boobule émission moom secrétaire général bu fédération nationale des travailleurs du Sénégal force du changement ñu dippee leen CNTS/FC Cheikh Diop nag da dinay teg cahier de doléance liggéeykat yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca boobule centre ni ki tey nag ci àllarba ji yem ak fête bi ñu dippee nag fête du travail da dinay jébbal rek cahier de doléance yi kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu indi ci nag ay saafara ci nu mu gën a gaawee rawatina nag ñoom liggéeykat ya nekk ca boobule secrétaire général bu confédération nationale des travailleurs du Sénégal ak force du changement mu nekk cahier de doléance boo xamante ne rek ña ngi cay xaar nguur gi nag mu daal di leen fajal seeni jafe-jafe jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar